defe naa ni rootukaay rekk alquran doy na ci sëkk. kenn xamul lu mu doon ndax ni mu tuutee te lépp nekk ci, ni mu tuutee te lépp nekk ci, te kudul naafeq même boo dul jullit nangu nga lool. boo dul naafeq laa wax nangu nga loolu, ndax yonent bi nangul na yonent yépp. te loolu nag jar na ñu fay ko waaw. moo tax ku mel ni Lamartine di tubaab di chrétien wax ci yonent bi la mu wax ba tax yaayam di ko tooñ ni ko yaa ngee saalit mu ni ko saalituma dama wax dëgg. Lamartine dafa wax ni ci alquran la gis aaya bu ci nekk doy na constitution pour un peuple te kenn rawu ko, te gëmul kenn lu dul Isa ibnu Maryam, waaye jàng na alquran gis ci loolu. kenn xamul lu mu doon ci téere, kenn xamul. aaya boo jàng mu jommal la, aaya boo jàng rekk mu jommal la, te ka muy jëkk a jommal mooy yonent bi ci boppam. ki wax lii naka la ko waxe may doomu arab raw arab yi gën leen a xam wax di dégg wax ja xamloo ma kan moo wax ji. moo tax doy na gàllaaj doy na lu nekk. in huwa illa dhikr. boo dee chercheur ñu ni la wa quraanu mubin nga daldi duggaat ci biir alquran, ndax ci biir rekk ngay mën a amee solution dootoo ko mën a amee feneen.